وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. مين ذول اللي أقبل بعضهم على بعض يتساءلون؟ من يا أخوان؟ أهل الجنة في الجنة أقبل بعضهم على بعض، كل واحد يسأل الثاني، يسألون أنفسهم إيش؟ وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. bare ñi ngi may dégg waaye ñi mewu ñëw fii maanaam layal programme bi kon ñoom waxuñu dëgg, kon ñoom nekkuñ ci dëgg. bu ñu nekkee ci dëgg nañu ñëw layal ko, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. waaye ñàkk bi ñàkk a nekk ci dëgg moo tax ñi mewu ñëw taxaw fii téye micro comme man ni ma koy téye nii. yaa ngi dégg kenn ci ñoom ñemewu ko, kii bind ñemewu ko, kii fas ñemewu ko, kii yore ay laaram ñemewu ko, kii yore ay xambam ñemewu ko, laqatu rek di noggatu doomu aadama yi. loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. ñemewu ñëw fii layal mbalit mi nga gis nii ñu ngi ci dëkk bi fees del waaye kenn ci ñoom ñemewul ñëw fii taxaw ne ma Mamadou Lamine li nga wax du dëgg. amul dañuy laqatu rek naan waa ji lu mu wax déggu leen li ma wax. dama ne ci ay caaxaan ngeen nekk, yéen a ngi yàq dëkk bi, yéen a tumuraankel doomu adama yi, yéen ay tas sëy yi di nopp xale yu jigéen ñi dàq nit ñi seen place yi di dugal ñi leen neex, waaye bu ngeen ci dee safara ngeen jëm. loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. nañu góorgóorlu bu baax ca kenn ku ci am ab njabarkat sa kër nga takkal ko bagage am mu dellu fa mu jóge woon. loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que jot na sëkk pour ñu génne njabarkat yi dëkk bi ndax doomu adama yi sonn nañu. loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. nañu leen góorgóorlu dellu ci borom bi tabaraka wa taala. jàkka ji moo waroon a nekk hôpital bi nga feebar dugg ci jàkka ji ñu ñaanal la yàlla nga wér. loolu mooy li war a nekk parce que bu yàlla nangoo ci yow yërmande kay da ngay wér. loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye julli di sax ñoo gën a feebar. lu waral loolu parce que li ëpp ci ñun ay jullikat lañu. li ëpp ci ñun au lieu ñu nekk jullit ay jullikat lañu. jullikat nag moom sportif rek ñoo yem. bu waxtu yu jotee jullikat mooy koo xam ni bu waxtu yu jotee rek nga nodd ci jàkka ji rek dugg waaye yaa ngi ci njabar gi, yaa ngi ci xaatim yi, yaa ngi ci bëjën yi, yaa ngi ci fas yi, yaa ngi ci laar yi, yaa ngi ak xamb yi. ñu ëpp ci ñu ñuy topp ci réew mi dañoo am ay xamb. ñi ñuy sukk di leen raamal nii li ëpp ci ñoom ñu ngi ak ay xamb. xamb yi yàlla waxoon inna haa'ulaa'i muttabaruun maa hum fii baati maa kaanu ya'maluun. muy mbir moo xam ne amul benn njëriñ lu ci nekk ay jinne kese ñoo ci nekk. ana jinne yi ci nekkoon, ana jinne yi doon doxal lii, ana jinne yi doon doxal lii nekkuñ fi. fuñ nekk ñu ngi ñuy dégg parce que fii ñu nekk nit ak jinne ñoo fi nekk, nit ak jinne ñoo ànd, ñoo bokk benn daara, ñoo bokk jàkka ji. gisoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu fi nekk nit ak jinne yi ñoo bokkoon suñu doon jàngee te yëgu leen de. jinne yi jàng nañ ci moom ba tuub ci moom ba woote ci seen dëkk te moom Muhammad yëgu leen. alxuraan moo wàcc xamal ko ne ko jinne yi tuub nañ ci yow ba jàngale ci seen dëkk muy soog a nekk au courant ci loolu. waxantuma ak nit ordinaire yi suñu genre yi ngay gis nii. yaa ngi dégg nañ tuubal doomu aadama yi, jinne yi tuubal nit ñi. du jinne yi seen bopp tuubal jinne, jinne ci jamono bi mooy tuubal jinne, nit mooy tuubal nit. loolu mu naxante gi métti na, nañ ci bàyyi xel bu baax. nañu dimbalante suñu biir ñu jàppalanteeg yàlla buur bi tabaraka wa taala. yàlla dimbali ñu wax ko dëgg. boo waxee dëgg sa borom rek mu defar la. boo nee yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. yàlla subhanahu wa taala teg la ci yoonu siraatal mustaqim. te bu la yàlla tegee ci yoonu siraatal mustaqim njub moo lay ñëwal. te bu la njub ñëwalee da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon. loolu mooy liy nekk. yàlla moo lay réglé, yàlla moo lay réglé boppam. loolu incha allah kon mbokk yi dañ doon mottali message bi rek comme nag it am na ñoo xam ne ñun fi ñu jëm dafa sori te liggéey bi fi mu nekk nii dafa yaatu trop parce que fi mu nekk nii